nga xamante ne nii tey ñu ngi toog fii di ko waxtaane muy sunu suufu maam askan bi moom ko nga jóge Jalaaw Diamniadio Bargny Sébi Tëngéej Sangalkam Kounoune Mbambilor Déen yëpp Gorom yëpp Mbambilor yëpp Waye Mbaam Mbëtt Mbéy nga xam ne département bi yëpp bàyyiwuñu kenn ñu waroon ci wax ci fan yi ñu génn waaye bi conseil bi waxtaan ak askan bi nga xam ne ñoo moom suuf si seeni maam seeni maamaat wàcc ba seeni waajur yu góor ak yu jigéen wàcc ba ñoom ñi fi des tombe ñu nekk ci campagne électorale ñu ne luy xajamal Sénégal du jóge ci ñun luy yee fitna Sénégal du jóge ci ñun ci lañ demandé secrétaire général Jaraaf Mamadou Diop Thioune ci turu président conseil des notables Lébu El Hadji Maodo Ngom grand saltigué nañu ko randal ba bésu tey jii am naa yaakaar famille yëpp a ngi fi laajuñu lenn pour ñun daanaka li ñuy laaj mën nañu wax pour ñun la ndax ñun ñooy askan bi mooy ñun lii muy wax ci kanam tuuti dama bëgg président de la République di président de tous les Sénégalais mu xam ne askanu Lébu moo ko wax askanu département de Rufisque moo ko wax askanu Grand Cap-Vert moo ko wax. Qui détenant au moins 18 titres fonciers dans les conditions de faux et faux en écriture publique et par des faits d'état de concussion aux yeux de la loi, dans les cas les plus flagrants de l'accaparement, sont entre autres l'affaire des feux Déthié Ndaw Tuuni sur les titres fonciers des 1461, des titres fonciers de 811, des 1356 dans Rufisque Bargny. Cette situation évoquée fait que la SOCOSIM n'a jamais été utile aux populations victimes de sa pollution. À la place de la SOCOSIM, ancienne SOCIMA du gouvernement de Vichy de 1952, se singularise d'abord aux yeux du monde par le non-respect des citoyens sénégalais et de ses obligations conventionnelles de l'environnement dans l'exploitation minière, mais aussi dans la mauvaise foi de son président directeur général avec son soutien de 30 tonnes de ciment aux lions de la Teranga et des moutons de Tabaski à certains notables et hommes de lobby, ici même dans le département de Rufisque et à Rufisque. Des actions qui peuvent être notables, classées dans une compensation de responsabilité sociétale de l'entreprise à l'État du Sénégal, un État qui, sur un avis, lui a accordé un avis favorable de ses études d'impact environnementaux de son four 6, englobant les transferts des productions des fours 3 et 4, malgré les oppositions des acteurs de la société civile de Rufisque Bargny pour le non-respect des procédures du Code de l'environnement. Après avoir trahi les membres du GIE Les Cimentiers dans la procédure de rétrocession de l'usine par l'État du Sénégal, la SOCOSIM n'a jamais participé pour 1 kg de ciment. Pour 1 kg, je précise, en contribution dans les programmes de pavage des ruelles des quartiers, dans aucune initiative citoyenne des populations de Rufisque Bargny.
La SOCOSIM devrait donc commencer par réparer les préjudices au regard de sa liste de victimes des terres accaparées pour construire le mur de Berlin à Bargny, coupant ainsi la ville en deux zones industrielles et urbaines.